ñu jeexale ci loolu téere bi ñuy wax xayaatul xayawaan moo ko nettali jëlee ko ci kañuy wax al fadaili ni Umar ibn Xataab dafa bindoon bataaxel Saad ibn Abi Waqaas boo maga ca alxaadisiya ni ko na yebal Nadla ibn al Xaaris al ansari Nadlatul ansari na ko yebal radiyallahu anhu ca xolwaanul Iraq ngir pegge xolwaan mu mën ko fatu mu yebal fa Saad yebal fa Nadla mu ànd ak 300 gawar biñ demee ba ca xolwaanul Iraq dem ba jël pegg ya lañ fa doon liggéey ñu liggéey ko fa ba noppi ba jëlee fa màngit mu bari am luñ fa jàppe ba ñu ñibbisi ba takkusaan jot jant bi dem bay waaj a sox Nadla dal di dem ci peggu wenn doj dajale jur gi lam màngoon ak lam fa jàppe woon lépp mu dajale ko dal di taxaw nodd bi muy nodd bi mu ne allahu akbar am lu ko wuyu ci biir doj wi ni ko kabarta kabiran yaa Nadla ni ko réel nga ku rëy yow Nadla bi Nadla ne ashhadu an laa ilaha illa allah loola wax ko ca biir doj wa ni ko baatub sellal nga wax noonu yow Nadla mu ne ashhadu anna muhammadan rasulullah mu ni ko kookii mooy ki nu Isa diggoon ni dina ñëw Isa Maryam te aw xeetam fa muy jeexe fa la bis penc ci taxawe mu ne hayya ala salaah mu ni ko texe ñeel na ka dox jëm ci loolu yi nga woote yow Nadla mu ni hayya ala falaax mu ni ko ku wuy si woote bi yàlla boo bii ngay woote de texe na ba mu ne allahu akbar laa ilaha illa allah mu ni ko matal nga sellal gépp yow Nadla ci loolu yi yàlla araamale na ci sa yaram sawara bi mu noppee ca noddu ga nag moom Nadla mu jóg taxaw ni ko yoway kan yal na la yàlla yërëm ndax malaayika nga wala ci jinne yi nga bokk wala nit nga ndax dégtal nga nu sa kàddu dañoo bëgg nga won nu sa jëmm ndax délégation bi yonent bi yàlla bi la sallallahu alayhi wa sallam délégation Omar bin Xataab la radiyallahu anhu bi mu waxee loolu moom Nadla doj wi xar am jëmm ju génn yoo xam ne ba baa ngi weex tàll sikkim bi weex tàll mu sol ñaari sagar daal di ni assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ni ko wa aleyka salaam wa rahmatullahi wa barakaatu yoway kan yal na la yàlla yërëm mun leen man maay Razin ibnu Barsanillah man maay dénkaan li fi jaam bu baax ba Isa ibnu Maryama dénkaane woon moo ma dëkkal fii ci doj wii moo ma ñaanaloon gudd fan ba muy wàccaat ci kaw suuf bu ngeen demee nuyul leen ma Umar ibnu Xataab te ni ko yow Umar na nga jubal te dëgëral ndax mbir mi jege na ba demee neel Umar wax leen ko jikko yi ma leen di bëgg a wax ne leen ko jikko yi saa bu feeñee ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba yeboo daw jikko yi mooy buñ demee ba góor ñi doyloo góor muy góor ñi di doyloo seen moroom góor ak góor di séyante mu mel ni loolu dafa mel ni lii xew jamono léegi bi rek la gisoon ba di ko wax buñ demee ba góor ñi doyloo góor jigéen ñi doyloo jigéen nit di askanoo fudul ab askanu kaayam te mooy dëkkale sa bopp foo dëkkut mag ñi yërëmatuñ gone yi gone wégatul mag ñu bàyyee digle lu baax kenn digleetu ko lu bonit ñu bàyyi ko tere kenn tereetu ko boroom xam-xam ba di jàng xam-xam ngir di ca xëcc àdduna ñu dem ba ab taw mbooye képp lay doon saa bu xiinee bañ jàpp ne tax mu doon mbooye doom it du doon lu dul aw naqar ci ka ko jur ñuy guddal ay sooroor di xoob jàkka yi nu mu gën a rafete gën a leen ci di fab ay kaamil di ay jàkka yi ñu di ko rafetal di xoob kaamil yi ba boo ko gisee jàpp ne or la ger tasaaroo ci àdduna bi
ku ne fa mu toog ab neexal la fay xaar ñuy xëccoo tabax yu kawe ak topp ba neex jaay seen diine jëndee ko seen adduna di dogoog bokk atte bu maandu kenn atteetu ko nit ñi di lekk riba ku am moom koom ku ne ñu def la ngay buur nit ku ñàkk ku ne ñu toroxal la nit génne ci këram nit jóg taxaw di ko nuyu te moo ko gën nit ñi lii saa bu amee bu ne ba waaj tax bis peñ ci taxaw na ba noppi loolu bi mu ko waxee la ni mes nadd la daal di bind bataaxel Saad ibn Abi Waqaas leeral ko ko Saad bind leetar Omar leeral ko ko Omar tontu ko ni ko na nga demal sa bopp ba àgg foofee ba mu demee ba muy dem mu yóbbaale lu mat 4 junni nit waaye wax nañ ni sax na fa lu mat 4 fukki fan di nodd waaye kenn tontuwu ko déggatul kàddu ko kon loolu dara la loo xam ni mënees na cee jànge muy mbooleem xew-xew yi nu toll di ko dund rek moom waxoon na ni ci màndarga yi mu jug jamono la bokk te buñ ca àggee ku ne na waaj te xam ne bis penc lee mu jot loolu jullit bu ne war na ca bàyyi xel ñu gën a góorgóorlu bu baax fàttaliku li nu fi indi ci àdduna bàyyi nu fi te mooy jaamu yàlla bu set wecc ñu xam yit ni àdduna gàtt na gàttaay boo xam ne jërul di ko jëndee ëllëg te ëllëg jëmut fenn te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni góorgóorlu leen ci jëf aw yiw góorgóorlu leen ci jëf aw yiw góorgóorlu leen ci jëf aw yiw ndax ay fitnaa ngi ñëw yoo xam ni day mel ni dog yi si guddi gu lëndëm nit dana xëy di ab jullit bu gontee di ab yéefar nit dana gont di ab yéefar dana gont di ab jullit bu xëyee di ab yéefar la koy waral mooy dafay jaay diineem jëndi ko àdduna loolu nañ ko bàyyi xel di ñaan yàlla da jamono bu ne mu delloo jullit je ca ak jullit musal nu ci fitna yu bari defal nu ak njub defal nu ak dégg ak topp jamono bi ngeen li yonente bi doon woote jullit yi gën a delloowaat seeni xel jëm ca ni Sëriñ Tuubaa ñëwoon di ko yeesal murit yëpp gën a delloo seeni xel jëm ca yéen yàlla dimbale mbooleem ñi déglu ak ñi déglu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu